abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. ji la àjjuma dëppoog le 25 novembre ci weer tubaab ndigal li nga xam ni joxoon nañu ko xalifa général des Baye Fall gis ngeen ko nii ñoo ngi nii ci marché Gare liggéey bi fi mu toll daanaka ñu tàmbalee ca buntu ba daanaka fës nañ ci marché bi lépp li nga xam ne waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall daane nañu ko kaw suuf ci ndigal yi nga xam ne xalifa général joxoon na leen ko. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ndigal jóge ni ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am di taifatil muridiya ñuy ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. sëriñ bi wax ne bokki taalibe yi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi Baay Faal yi mu doon liggéeyloo ci dëkk bi liggéey bi dafa des. benn bor la daane benn bor la daane ñu war koo wóyal suba ci gaaw bi sëriñ bi nag wax ne jox na ndigal bépp taalibe bu ko man bu subaa mu togg ab añ yóbbu ko ca ñuy taxawu liggéey ba. waaw lu may ni ñi ñoom dañoo jàpp liggéey bi di rek ci ñoom mooy ñu nekk waaye ñoom ñu liggéey bi gars yi as na seen kaw moo tax mbaar yi nga xam ne ci lañ nekkoon ñoo ngi dagg seen mbaar xam ne ñoo nekk liggéey bi lañ bokkoon. ndigal loolu la sëriñ bi joxe wax na ne daal bépp taalibe bu ko man bu subaa na nga togg ndab yóbbu ko ca ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyloo bokki Baay Faal yooyu loolu mooy ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko woon Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te wér ci barkeb Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf.